الثامن عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه عبد الله بن عثمان ابن عامر ابن عمر ابن كعب ابن سعد ابن تيم ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب القرشي كي كوجوك قريش التيمي كي كوجوك تيم رضي الله عنه وهو تموم وأبوه أكبايم وأمه أغيايم صحابة أي صحابة لنيو رضي يالنا دولي غرم الله يالا عنه ولس نيوم قال نظرت خولنا إلى أقدام المشركين جمت ندبوي يفريا ونحن تنون بابا في الغار نونغنك تخنتما وهم تنيوم يفري على رؤوسنا نك نان ci kaw suñu bop manam ñi ngi nu tim dal فقلت منه يا رسول الله لو أن أحدهم دونت نك كين ci ñoom نظر خولنا تحت قدميه ci ron yaari ndagom la absarana kon mu gisnu فقال منما ما ظنك لوي sa njort يا أبا بكر bit nay ni ci ñaar ñoo xamni Allah yalla talisuhuma modi seen aji ñettel hadis bobu muttafaqun alayhi la الله ثالثهما سرابني دا بغا واخني اي بالنصر والمعونة والحفظ اي يصيبهما ضيم حديث جوم نيتل بي ci buntu bi Abu Bakr as-Siddiq moko netali da ragnel ne Abu Bakr moy dakentalam Abdullah ibn Uthman moy turam dafa tuddu nak askanam fam tambale ba famu yam ñu baña faté né baatu ibnu bi fi di doom bu nekké digënté yaari xalam am saga duñ ko bindalé du té nak boy jang jangum tekkale di tambalé ci ibnu ja da ngay jangalé am saga bu fekké da ngay jang nak di takkalé mom do jangalé am sagi niki nga ne han Abdullah ibn Uthman ibn Amir nga xamne boy jappalé bari mom ci sa waxine do jangal am sagi mune sunu sang bobu di Abu Bakar mom ci bopam ak bayam ak yaayam ñom ñep ay sahaba lañu mom mo net li ne bam nekké mo yonent bi ci biir xuntiwa te yéefar yi ñëw ba ca xuntima bëgg leen a gis neena booba dañoo taxaw tiim nu nga xam ne kenn ci ñoom bu xooloon rek jëm ci fa tolloog ay tànkam dal nuy gis ba dal na yorante bi fi mu toll ñu ngi nu tiim kenn ci ñoom bu xooloon fa tolloog ay ndëggoom rek dal nuy gis yonante bi nema ah ñaar ñoo xamne yalla leen ñettel moy yalla leen di dimbalé di leen sam lo yaakar ci ñaar ñu mel nonu mucc dong day nga ci yaakar dara mën leen dal de yonante bi da koy wone ko man ak yow yalla and ak ñun te mo nuy sam ba yéefar yi duñu ñu gis ba di ñu def dara